Bismillahirrahmanirrahim. Kudul yalla dogu motan doyeme. Innallahi at aminatan latan. Momit mutannat bay mominatu muslimatun mominatu kumaskuratu kalian bayo modi bayo khadijatu diketina nalla mbaki jereje fati tayje gelu werdi ndax damay kuti dolo la tax manuma jek di werdi dila santay sama werd takoy bind fuma yendo ba ma fanan di bind dila sant dila tag ya jar bind duma tay duma sonu nde jar nga ko kurer ba ñew ci yow nga gindiko sayer ma de dayatu ba jaxal jinne yemi domo adamay ñora wu jinne malaka yeloy serene o ken nga burbi nga do kenal telu mu def bëgg nga yene nga don bege ta da ko waytam mu dal la soti mayam te dal la gañi dam ba burbi ne malaka yi ñu sant la la ci jinne yi top ku ñewati sant la ñawon wir wir ak ñawon ca ba fele ñepp la dan tag ak wali bir vil sahban bi tagona ba yeg le ramadan saweru bop bi nga fonkay ramadan manan la balay khat na nga ma khañ xam nga ma xam ci wer wi nga ma la khañ sax ban ba ngi taggo te yeng le ramadan saweru bop bi nga fonkay ramadan manan la balay khat na nga ma khañ xam nga ma xam ci wer wi nga ma wara xañ nadal ci sama bop te bu mu del nank nani rajax ba bobu tot ndax yaay bank bu ubi becek ak gudi suba ak ngon ku indi sek nga fay ko ci kun fay ko man sama sek bi ma bind bo ma fay dana mana tite rute duma ko fowe ndax bu mate lima ma beut de yaatu te kon dana mana defaru yaatu deke cyant te koy mu je mom lay def muy sama galaj sopula rek la def deke cyant te koy mu je mom lay def muy sama galaj sopula rek la def deke cyant te koy mu je mom lay def muy sama galaj sopula rek la def deke cyant te koy mu je mom lay def muy sama galaj sopula rek la def nangu nani ya mamom bula ne xejay waye bu ma sañon mbake sax do ma jay nangu nani ya mamom bula ne xejay waye bu ma sañon mbake sax do ma jay
danga mai temba nga tejma ci biram tax malay tag ñu may buru khalal asla may deugar lu dilay way ya sama sang ya jar di bind ño rifante do sangu way na la fi mala dan waye ca dakar ak dan la waye fenen fu mane fudul dakar yobbu nga ma ba may yegg fi nga matan lon mudi bar bi serigne muntaka ya ko tanon sant na bu wer tayit yal na ko murlo te talif fi dana ko talif lo ma murlo murid la sadiq la warna khadim lo may mokam te di serignam def ko lo buma sañon ku jup bay way mba muy tag du lawé suy way kené mba di ko tag budé ngeureum rek lay wut mba tem kom ya yore seni trésor ya mom kom tata becce diko jox gor diko jox jigen di len ca may ñuy may waat kep kuñ seen man dem bakke may ki dof te bëgguma wër baya bo ñu di ma xass te baya bo ñu di ma tam man dem bakke may ki dof te bëgguma wër baya bo ñu di ma xass te baya bo ñu di ma tam mami bali muntaka jaral na may jam jam jarna daw ba faqastalu danu ami dam dam mami bali muntaka jaral na may jam jam jarna daw ba faqastalu danu ami dam dam tanku loxo yep dam mama mo ko jar bo man ta joxe mono bind santal ki ko jar tank loxo yep dam mama mo ko jar bo man ta joxe mono bind santal ki ko jar